dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ñu xibaar fësal ci xët mu njëkk nee na député Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ak maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara mandat nañ leen dépp niki démb maanaam yóbbu nañ leen sa kaso ba li ñu leen di toppee mooy bokk ci manifestation boo xam ne dañu ko tere député Déthié Fall ak Mame Diarra Fam niki suba ci àllarba ji la ñu leen di attee bu dee Ahmed Aïdara maire bu ville bu Guédiawaye ajuma ji ñu dëgmal la ñu koy attee yéenekaay gi nee na ñi nga xam ne ñuy waa coalition Yewwi Askan Wi niki démb jano nañu ak taskatu xabaar yi waaye lu ñu waxul Macky Sall duñu ko fàtte yàq nañu ko musiba ak mbelengaan journal bi du l'Observateur nee na am na lu toll ci fukk ñoo xam ne njort nañu ne ci garde rapproché bu Ousmane Sonko la ñu bokk te ñu tegoon loxo ajuma ju ñu génn ñoom ti mandat nañ leen dépôt yéen kaay gi nee na Guy Marius Sagna sa diwaanu Ziguinchor dafa am retour de parquet maanaam ma ngi xaar tey ji la ñu koy létt wala ñu firi ko yéen kaay gi di 24 heures nee na coalition Yewwi Askan Wi nee nañu ñaawteef yi nga xam ne moom la Macky Sall nekk ci réew mi loolee mënuñu ko bàyyi mu sedd ak ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk seen bakkan nee nañu danañu saisir Cour pénale internationale waaye tamit dinañu jokkoo ak commissariat des Nations Unies yéen a kaay gi dee alerte Mamadou Diop Decroix ak Birahim Seck bu Forum Civil ñoom nag ñaawlu nañu bu baax a baax Déthié Fall Ahmed Aïdara mi nga xam ne dañu leen a mandat dépôt ñoom jàpp nañu ne defuñu lu tax ñu war leen a jël di leen yóbbu ca kaso ba doomu Jean-Paul Dias bi di Barthélémy Dias moom nag nee na dina continuer di woote li nga xam ne moo jëm ci wàllum résistance ndax nag loolee mënut a ñàkk te réew mi duñu seetaan Macky Sall di ko yàq te ci yàq réew mi sa la jëm yéen a kaay gi de la Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour ma ngi woote lu jëm ci wàllum dialogue yéen a kaay gi de la Témoin nee na sa diwaanu Ziguinchor ñi nga xam ne ñooy élèves yi ñoo jël xeex bi ndax démb élèves yi ñoo wàccoon ci mbedd mi yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien nee na coalition Yewwi Askan Wi ñoom Ousmane Sonko jamono ji bëgg ñoo bàyyi mbir mi sedd ndax nag nee nañu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin dinañu amal manifestation fépp ci Sénégal 29 juin ndax nag Ousmane Sonko ñoom nee nañu dinañu jàmmarloo ak Macky Sall te luñ si am nag jëla ndax Macky Sall wàllum dictature bi nga xam ne moom la nekkee ci Sénégal loolee mënutuñu ko nangoo yéen a kaay gi nee na manifestation bi nga xam ne nag ñoom Yewwi bëgg nañu koo amal Sonko nee na ñu jox leen autorisation ak ñu ñàkku leen a jox autorisation lañ ci yemale danañu ko amal fépp ci Sénégal mu neex Macky Sall ak mu ñàkk ko neex moom Sonko nee na nag bu boobaa Macky Sall ñaari mbir la mën a maanaam arrêté ko jël ko jàpp ko yóbbu ko ci kasu bi wala nag mu daal di koy faata maanaam mu daal di koy rayee Ousmane Sonko woo na askanu Sénégal ci ab concert de casserole àllarba ji nga xam ne moom la ñu dëgmal bu 20h jotee Sonko nee na kenn ku nekk mën naa jël ñaari boola wala nga jël sa ñaari kubéera bu 20h jotee nga koy fenxale maanaam riir bi mel ni tulleeg màlle Ousmane Sonko nee na nag képp koo xam ne am na lu la naqare ci Macky Sall wala nga jàpp ne ni mu yore réew mi dara jaadu wu si àllarba ji nga xam ne moom la ñu génn bu 20h jotee maanaam na mbir mi jolli concert de casserole ñi nga xam ne tamit ñoo yor ay oto bu 20h jotee mën na ñoo klaxonné lu toll ci fukki minute yéen a kaay gi de la Témoin nee na concert de casserole bi nga xam ne njiitul Pastef di Ousmane Sonko daat na koy woote étudiants yi nga xam ne ñoo nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom ni ki démb daat nañuy commencé xewee yéen a kaay gi di Source A xëy di ko dëggal nee na tamit ci mbedd mi bëri na ñoo xam ne seeni oto bi 20h jotee dañu doon klaxonné waaye nag ñenn du étudiants yi ñoom démb safal nañu ko ba mu saf sàpp te nag àllarba jotugu la yéen a kaay gi di Vox Populi njiitul Pastef nee na Antoine Diome ministre de l'intérieur ak Macky Sall ñaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jàppaate bu ñu waree jàpp man mii la ñu war a jàpp man Ousmane Sonko man mi nga xam ne maa woote ngir ñu manifester man la ñu war a jàpp bu doon nag logique rek man la ñu war a ñëw jàpp ma yéen a kaay gi di Direct News nee na kay mbir mi kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey moom lañ gis ci mbir mi jàpp ñii bàyyi ñii wala nag nguur gi dañoo ragal Ousmane Sonko ab laaj la ma ngi ci Direct News ba tey ci biir yéen a kaay gi du l'Observateur ak Le Témoin ak L'As ak Vox Populi ñu xëy fekk fa Aminata Tall mi nga xam ne ay jamono moo jiite woon conseil économique social environnemental nee na démocratie ci réewum Sénégal jamono ji maanaam dañu koy nappaaje dañu koy dëggaate dañu ko piétiner moom mi nga xam ne ay jamono nekkoon na fi maire bu Diourbel nee na li xew ci réew mi di Sénégal mën nañu koo tuddee lu ne ba mu des ay élection waaye naan élection yoo xam ne suppléants yi ñooy dem wala xawma titulaires yi ñooy dem loolee amul fenn amul ci sunu loi réew loolee ay caaxaan la dañu koo war a bàyyi te nag am na loo xam ne wërta xew ci réewum Sénégal mboolem li nga xam ne nag mooy xew ci réew mi Macky Sall mooy responsable kàddu yu Aminata Tall dafa mel ni dafa mer de te nag li nga xam ne moo am dañoo war a xeex ndax nag sunu démocratie bi waruñoo seetaan kenn di ko yàq moom Aminata Tall moom soxna si nee na jamono ji amul kenn ko am espoir ci réewum Sénégal déception totale moo am ci Sénégal te nag ñi nga xam ne ñoo war a marche manifester ñooñee dañu leen a war a encadrer ndax nag ci seen àq la ak seen yelleef te nag dañoo am sañ-sañ marche wane seen naqara yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réewum Russie di Poutine bëri na doole loola ndax nag bëri na ab dundu ab céréale bu bëree bëri boo xam ne ay millions yi tonnes la waroon a jugee ci port yu Ukraine yi ñëw ci dindu Afrique Poutine moo ko bloqué loolee njiitu réewum Ukraine moo ko daal di xamle nee na dund gi nga xam ne daal ay millions yi tonnes céréale bu waroon a jugee Ukraine dem ci réewu Afrique yi Poutine moo ko bloqué te loolee mën naa andi giraawal yi yéen a kaay gi di Walf
Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum préservatif liñ koy utiliser ci Sénégal bëri na lool préservatif liñ koy jëfandikoo ci réew mi bëri na ndax nag conseil national de lutte contre le sida nee na ci Sénégal ci atum 2021 bi lu toll ci 12 millions préservatifs jëfandikoo nañ ko ci réew mi